jiital rek mooy di wax li ñu yàlla digal ci circonstance yu mel nii mooy inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ci yàlla lañ jógee te ci moom la ñuy dellu kon di ñaan sunu borom soxna su tedd si fi bàyyi ko yàlla sunu borom xaari ko aljana te yërëm ko wax naa ko léegi seede naa ko léegi tey ci fajar bi may waxtaan ak borom këram ci mbir mi moom ci boppam moo ma ne ku jigéen ju baax dem na kon nag li alxuraan di wax naan wa ma shahidna illa bi ma alim na li nga xam rek ngay seede loolu borom këram moo ko wax te moo ci gën a yey ñëpp kon ñoo ngi ñaan suñu borom seede boobu yàlla na dëppoo ak yërmande suñu borom ak njëggalam yàlla yëkkati ko fa nga xamante ni foofu la nekk yemalee coonoom nag ci àdduna ba pare njabootam suñu borom teg ci loxoom ba la mu ca bëggoon di ko dox di ko wax yàlla defal ko ci lu kawe njortam kon ñoo ngi leen koy ziare yéen tam di leen di jaale le monde de la presse mais di jaale aussi le secteur privé sénégalais parce que directrice la woon jàmbaar la woon ci wàllam taxawu na borom këram liggéey na loo xamante ni conduire une boîte au Sénégal yombul waaye mu conduire le groupe des médias ci taxawaay boo xamante ni fukki góor mën nañoo daje te duñ ko mën kon ñoo ngi koy delloo te ñi ma dajeel yëpp ñu xam ko gën ma ko xam sax gën a jaxasoog moom seede nañ ci moom kaddu yoo xamante ni kaddu yu kawe la loolu moo tax nit ñi kenn moomu leen li ngeen fi gis tey jii ci doomu aadama néew na nit bàyyeekoo fi ngeen gis kilifa dëgg moo fi bàyyeekoo ngeen gis nit ñu toll nii te loolu rafetalul diggante rafetalam la moom ci boppam mais ak borom këram bi nga xamante ni man grand frère la ci man amul benn jamono boo xamante ni rek du ma nekk ci ay situation yu particulière mais Mbougaan dina la yónnee message wala mu woo la dëgëral la ñaanal la ne la dëgëral te nga bañ a geesu dina baax donc loolu mindsetu entrepreneur la parce que moom foofu la jaar ba muy tàmbali dafa am kilifa yu ko doon wax naan dëgëral dina baax tey jii noonu lay def ñi nga xamante ni mooy la jeune génération bi jóg jaar ci yoon woo kon ñoo ngi ñaan yàlla mu xari ko aljana teg loxoom si njabootam yàggal sa raxam borom këram laa gën a amal des relations moo tax sànq bi may tàmbali ma ne borom këram moo seede li may baaxee ñi nga xamante ni moom mooy sénégalais yi à travers seen canaux yi donc borom këram moom moo seede loolu borom këram mooy suma wëllëre mooy koo xamante ni ba ñu xamantee ba tey suma diggante ak moom dafa rafet ci jëflante ci waxante ak ci jàppalante. jërëjëf. d'abord comment nga ko comme ni ma ñëpp waxee rek wax dëgg yàlla ku baax la woon discret serviable macha allah quoi comme ni ñëpp wax. yan relation ngeen di ci gën a am. waaw comme yaa ma gën a xam rek saa yu fu mu toll nii boobu ngi dégg rek xool yi dafa fees saa yi moom mënuñu sant yàlla rek wax dëgg yàlla ñu sant yàlla bu baax. ñu nekk papa Thione yàggul dara. sant yàlla sant yàlla sant yàlla ñu sant yàlla ñu sant yàlla. yéen waa Ramadane moralement noonu koy sant suñu borom bu wér di sant Serigne Touba ñu sant yàlla bu baax alhamdulilah. li ñu xaar si boobu sant yàlla dañu sant yàlla yaa dal gis nga waaye man moom waali boo ko fëggoon ne ko disque sa mag bi mu bàyyi fa disque lépp jël ma dem. yéen waa Ramadane moom nan la leen jàppee woon nan la leen jàppee woon ci liggéey. waaw bëri nañu fépp ndax waali moom ku xool carrière am xam ne seen TV dafa ci am rôle important lañu si ko wax seen TV wax moom am door de moom lañ waale bokk seen TV dafa génn lu am solo nga xam ne moo nekkoon directrice bi te li ci gën a grave mooy bu mu faatoo tey da ko ñu bëri xam sant lay wax sénégalais yi. waaw sénégalais kay di leen ñaanal jàmm rek tey sàkk ñu ko ñu ñaanal ñu ko waaw Fall suñu leen seen wàll maa ngi leen di siyaar bu wér a wér ah waaw di nuyu sénégalais rek di tey moom wax ji du bëri sax ndax bisu naqar la suñu sœur moo wàññeeku ñu ñëwoon doon ko denc di ko ñaanal suñu borom dee di noflaayam yàlla xaari ko àjjana yërëm ko moom mboolem jullit bu fa fekk ci barke borom Tuubaa doole Serafa waaw comme ni ko ñëpp yëgee rek dañoo woon yeewu rek xool suñu téléphone yi rek yëg ko am nakaru xol am tristesse macha allah ndax ci lu jógee moom nit ku baaxoon la macha allah kenn xamul ko dara jàpp nañ njàmburam wóoy ci suñu borom def lu dul di ko ñaanal yàlla saa borom yërëm ko xare baax
waaw man ak moom amuñu woon relation parce que miinante wuñu woon fu ma jumul musuma ko gis mais xamante nañu woon par intermédiaire sama benn grand bu ñu naan Papis Niang ma koy jaale waale xaritam la woon événement boobu mu musa am soxla ci D-Média Papis laa koy wax mu wax ko moomi ni ko Tarba de suñu frère la ñoo boo ko papa lépp lu mu fi bëgg rek da koy yomb ñu defaral ma ko comme ni ma ko bëggee vraiment miinu ma ko bu baax waaye it xamoon naa ne ko jàpp ñàmburam la ndax am groupe de presse bu toll ni D-Média nekk doomu Papa Thione nekk magu Wally Seck te kenn mosulaa dégg ci dara kooku suturaal na boppam ni mu suturaale woon boppam ci àdduna yàlla na ko suñu borom suturaale al yawmal qiyaam bi mu jëm dee di noflaayam saa borom xaare ko àjjana ak mboolem jullit bu mu fa fekk ci barke Seydina Muhammad jaajëf